20 ans man xaw ma ndax 2050 na ba fekk de xaw ma waaye am nañ njort ni li ëpp ci yéen dina leen fi fekk incha allah kon lii ñu commencé jëmbat c'est pour vous c'est pas pour nous yéen a war a toog accompagner ñu moo tax ñu jël ay mesures fermes loolu bokk na ci suñu réalisation ci 6 mois yi ndax bi coow bi commencé waatee ndax ñëpp xam nañ ni bu tàngoor gi duggee rek xale yi commencé politiciens yi nga xam ne lu xew ñu essayé ko politiser man de bi ñu nekkee opposition bi coowal immigration amee dem naa ci tefes bi waxtaan ak jeunes yi mais lan laa leen wax bu leen dem toog leen ñu liggéey réew mi bu dee nañ ko yoree baaxul ñu xeex ba jëlee fi ñi un politicien responsable noonu ngay doxale waaye yow yàkkamti woo lu dul la misère du peuple même nit yu dee da nga koy politiquer gis ngeen li ñu doon essayer def Bakel moo tax waa Bakel ne leen ñun soxlawuñu leen fi de foog ni mun nañu wëlbati waa ñoom ña demoon Bakel naan dañuy dem Bakel ba bëgg a dem forcer passage ba lan lañu yóbboon ñetti butéelu ndox juróomi paquetu biscuit est-ce que ñoom mun nañu def lu ñu deful ñun état mi génnee 40 milliards ne 8 milliards yi pour secours la ca des pour reconstruction la est-ce que ñoom mën nañu génne loolu kon nooy politique da nga ci war a ànd ak dignité ànd ceeg humilité ànd ceeg pudeur ba doo politiquer lu ne mais bi coow li ne gañ ñun dañoo jël ay mesures tey jii démb rek dégg ngeen benn gaal goo xam ne marine nationale intercepté na ko à xaw ma ñaata kilomètres des côtes la ca nekkoon waroon na mat peut-être 150 ou 200 jeunes génne nañu police génne nañu gendarmerie waaye bii pas génne nañu sax armée nationale parce que duñu seetaan ñu naan nangami xale dee nañu géej bi loolu mënuñu ko nangu l'avenir est ici chez nous te bu ngeen àndeek ñun jàppale ñu ci li ñuy liggéey fu ñu leen woo ngeen wuyuñu waxoon naa leen ko bi ñu ne opposition bientôt tubaab yi ñooy bousculé wu pour ne nañuy def naka la ñuy def ba dem foofu ñun ndax tubaab yi ñoom ñoo ñu gën a soxla de keroog bi ñu recevoir le premier ministre espagnol palais ñu toog délégation yi toog waxtaan maa ngi wax seen benn ministre ne ko yéen ñun bu ñu defee li ñu war a def fii ci réew mi yéenay ñëw ubbi fii ay bureau di saraxu pour ñu abal leen ay ndaw yu leen di dem jàppale tuuti parce que vous êtes des populations vieillissantes sans main-d'œuvre ñun nag jeunesse bi moom mooy suñu principale richesse moom la ñu war a transformer en dividende démographique ci loolu lañu nekk moo tax ñu ne duñu leen bàyyi ngeen dem dans ces conditions ku am kayitu leer nañ bëgg a dem yoon baa ngi nii waaye jël ay gaal wala topp désert bi mënuñu ko nangu ndax suñuy doom ngeen suñuy rakk ngeen lu ma yéenewul sama doom duma leen ko yéene loolu mooy la vérité kon jeunesse de Mbour jeunesse du Sénégal nous avons une occasion unique la ñu lancé keroog dañ ko tuddee agenda de transformation nous avons une occasion unique de transformer ce pays ñu war koo def ci diir bu gàtt bu dee askan wi booloo nañu ci gannaaw président Bassirou Diomaye Faye booloo ci gannaaw gouvernement bi ma jiite mën naa leen wax ñi ci diir bu gàtt yéen di ngeen ci gis résultat boo xam ne dina kawe seen njort donte ñoom yàqoon nañu yàq bu garaaw waaye un peuple boo xam ne am na volonté est-ce que xam ngeen ni Chine bii nga xam ne tey mooy première puissance économique il y a 40 ans les Chinois étaient dans la famine lu ñu lekk amuñu ko woon kon conviction ak gëm sa bopp xam ni yàlla def na fii lu war a développer réew mi loolu moo ñu dese loolu nag am na jéego buñ ci njëkk a def waaye am na ko wax léegi match kenn ko gagné ci premier mi-temps même boo dooroon 7-0 deuxième mi-temps ngay nelaw yàgg nañ fay gis remontada kon li xewoon mars 2024 premier mi-temps bi la woon deuxième mi-temps bi nag mooy 17 novembre bu ngeen joxee président Diomaye présidence de la République
te xañ ko assemblée nationale ndax dina gouverner